salaam gars yi ñoo ngi leen di nuyu di leen bëgg yëpp et ñi nga xam ne yéen a suivre chaîne bi di Sene Informatique ñu fi waxtaan lépp lu jëm ci internet informatique ak technologie. tey dañuy dellu si suñu formation de montage vidéo ci logiciel bi di Adobe Premiere Pro. vidéo tey bi ñu wax ci importation maanaam naka ngay def ba mën a jël say vidéo wala say photo wala say audio nga indi ko ci biir logiciel bi di Adobe Premiere Pro pour mën a tàmbali say montage vidéo. waaw pour bañ a gudd rek dañuy daal di tijji suñu logiciel. tijji nañ suñu logiciel ba créer suñu projet ba noppi wanoon nañu leen ci vidéo bii di passé naka la ñuy créer projet bu fekkee seetaan ko lien baa ngi ci description bi mën nga koo seetaan soo ko dellu siwaat ci vidéo bi. li ñuy jàngale tey mooy naka la ñuy def ba mën a jël suñuy média maanaam suñuy photo ak suñuy vidéo ak audio genre léegi ñu mën ko jëlee ci suñu explorateur Windows wala ci carte bi ñu ko filmé woon ci suñu appareil photo wala fu mu mën di nekk rek. léegi ñu mën ko indi nag ci biir logiciel bi pour mën a tàmbali suñu montage am na façon yu bari yu ñu mën a jaar danañ leen ci wan ñeenti façon ñeenti méthodes yoo xam ne mën nañ ko utiliser pour def suñu importation. bon bi ci njëkk mooy bi gën a standard bi gën a basique nga xamante ni mën naa ne logiciel yëpp mën nga ko jaaree foofu noonu te muy fichier fii ci onglet yi nii fii ci menu bi onglet bi ñu def fichier. soo bësee dana ko tijji léegi su tijjee boo wàccee nii boo xoolee yeneen logiciel da nga gis fi ñu def ouvrir kese ouvrir wala ñu def fi importation wala lu mën di dem rek nuñ ko mën di bindee wala nuñ ko mën di bindee rek pour dire importer. bu dee Adobe Premiere Pro da ngay wàcc ba ci suuf boo ñëwee ba fii gis nga ñu bind importer waaw fii ñu bind importer moom ngay bës soo bësee nga xaar tuuti mu tijjil la sa explorateur média maanaam ci dossier yi nga xamante ni fi la say données nekk bu ko defee nga xool fan la vidéo yi nekk wala audio yi wala photo yi waaw ñun ci commencement ba dañoo créé woon dossier ñu tuddee woon ko Premiere moo nekk nii ci bureau bi la nekk soo ko bësee da nga gis dossier yi ñu fi créé woon vidéo projet image audio waaw léegi da ngay bës fii ñu def vidéo lii nag ñun ñoo ko créé woon waaw ci vidéo bu njëkk bi lañ ko créé woon waaye yow fi nga xam ne fa say vidéo nekk rek foofu ngay dem nga jël ko. waaw ñun fii la nekk boo bësee mu ngi nii léegi dañuy jël benn vidéo bi soo bësee vidéo bi nii ba mu sélectionné wu nga wàcc ci suuf nga def ouvrir wala bu la neexee nga ñëw ci vidéo bi rek nga bës ko ñaari yoon double clic voilà tijji na ko léegi bu ko tijjee lu ñu remarqué fii ci suuf la koy indi waaw fii ci suuf onglet projet waaw fii ci onglet projet bii nii fii la indi suñuy vidéo dans cette vidéo bi di ñëw incha allah sax danañ ci gën a yaatal ci moom onglet projet bi ak yii yëpp lu ci nekk lu muy jariñ mais pour l'instant li ñu intéressé mooy importer léegi suñu importer indi na ko fii suñu première vidéo léegi mu ngi nii ci biir Adobe Premiere Pro waaw léegi deuxième méthode bi dañu ñëw fii bu ñu importer gis nga fii la koy indi léegi fii la ñu ñëw kon ci espace bi nga xamante ni dafa vide boo ñëwee nga def clic droit maanaam ci sa souris bouton bi féete ci côté ndeyjoor. soo ko bësee dana la tijjee fenêtre bi léegi boo wàccee wàcc ba fii da nga gis ñu bind fii importer waaw ba tey boo bësee importer dafa lay tijjiwaat explorateur média nga xool fan la say vidéo nekk wala say image wala say son ñun suñu bos mu ngi ci première vidéo voilà léegi mën nañu jël bi cette fois-ci suñ ko cliquer ñu wàcc ba ci suuf fii ñu def ouvrir. léegi indi nañ suñu deuxième vidéo ci Adobe Premiere Pro lii mooy deuxième méthode bi je répète bu njëkk bi mooy bi gën a simple bii nii moom logiciel yëpp wala boog yi ëpp soo ñëwee fii fichier moom da nga ci fekk ouvrir wala importer wala beneen façon buñ ko mën di bindee waaye mën nga fay jaaree daal nga indi say vidéo wala say image wala say son ci biir montage bi bu dee Premiere Pro nag boo ñëwee fichier da ngay wàcc ba ci suuf fii ñu bind importer boo bësee importer mu yóbbu la ci sa biir disque voilà nga xool fan la vidéo bi nekk ci dossier yi nga sélectionné ko après nga bës ouvrir bu fekkee vidéo yu bari yëpp nga bëgg a jëlandoo mën nga sélectionné yëpp bu fekkee benn bii kese laa bëgg a jël ak benn bii léegi damay sélectionné bii nii ba pare ma indi souris bi ba ci beneen bi ma bës ci sama clavier contrôle moo nekk ci suufa suuf ci koñ bi waaw sa côté gauche moo sës ci koñ bi ci suuf ñu ngi ci bind CTRL loolu mooy signifie contrôle da nga koy bës téye soo bësee bu bàyyi
léegi nga ñëw ci beneen bi nga bëgg a sélectionné nga bës ci sa souris gisoo da koy sélectionné après nga ñëw fii ci suuf nga def ouvrir soo bësee ouvrir rek mu tijju ko bu ko tijjee fii lay nekk. léegi nag fii nii deuxième méthode bi dañuy ñëw fii ci espace bi nga xam dafa vide soo defee clic droit maanaam sa souris bouton gauche bi bouton ndeyjoor bi excuse-moi dana la tijjil lii nii nga ñëw fii ñu bind importer nga bës ko. c'est la même chose moom tamit da lay indi fii nga sélectionné bi nga bëgg nga indi. loolu mooy deuxième méthode bi. troisième méthode bi moo gën a yomb daanaka mën naa ne ba tey da ngay ñëw fii nga ñëwoon ni ci espace bi bës clic droit mu indi la importer fii ngay ñëwaat waaye tey doo bës clic droit da ngay def double clic maanaam sa bouton bi nga xam ne moom nga ëpp lay utiliser ci sa souris. tey jii boo doon dugg ci dossier ni ngay duggee nga xam da ngay bës dossier bi ñaar yoon waaw fii noonu ngay def da ngay def double clic gisoo automatiquement da lay tijjee ba tey dossier bi nga seet dossier bi nga xam ne fi la say données nekk nga seet vidéo yi nga bëgg a jël wala photo yi nga bëgg a jël wala audio yi nga bës bu dee benn nga bës bu dee ñaar nga sélectionné bu dee yëpp nga sélectionné yëpp après nga ñëw fii ci suuf nga def ouvrir pour mu tijji ko. mën nañ essayer sax ñu def bii nii wala bii rek waaw ouvrir. léegi indi nañ suñu ñetteelu vidéo ci Adobe Premiere Pro. kon lii mooy ñetti façon yi nga xamante ni moom lañ njëkk a wane. léegi bu ñeenteel bi moom la ñuy wax glisser déposer maanaam da ngay fekk vidéo bi fa mu nekk nga jël ko xëcc teg fii noonu kese la maanaam ci tekki waaw glisser déposer. loolu pour ñu def ko d'abord nañu wàññi kii bi nii tuuti waaw dañuy ñëw fii rek fa nga xam ne fa la suñuy vidéo nekk. par exemple bu ñëwee fii ci explorateur Windows nga ñëw ci dossier yi nga seet fan la sa kii nekk ñun ñu ngi ci bureau première vidéo wala cette fois ci nañ jël image. léegi dañuy ñëw fii image ay photo yi nii léegi damay xëcc ci fenêtre bi dama koy xëcc ba mu àndu nii comme ça mu mën a gis logiciel bi ci ginnaaw. léegi photo yi nii dama koy sélectionné su ma sélectionné photo bi nii damay bës souris bi téye waaw bu fekkee benn photo la benn rajo mais bu dee ñaar dama koy sélectionné léegi damay bës téye léegi ma xëcc su ma bësee duma bàyyi damay xëcc ba fii nii fi nga xam ne fii la samay vidéo war a nekk su ma ko importé ma soog a bàyyi gisoo automatiquement da koy indi fii. c'est aussi simple que ça da ngay dem rek nga seet dossier bi nga xool ban photo nga bëgg wala ban vidéo nga bës téye xëcc teg. lii mooy glisser déposer mooy quatrième méthode bi. normalement fii la ñu waroon a yemale vidéo bi mais dañ ci yokk benn méthode muy genre bonus moom la ñuy wax raccourci clavier. am na vidéo spéciale boo xam ne dañ ko jagleel ay raccourci clavier mooy lan fa nga waroon a dugg par exemple nga ñëw fii ni fichier nga jaar fii dugg fii génn fii au lieu ngay def loolu léegi dañu lay may ay benn bouton wala ay bouton yoo xam da nga koy bës ci sa clavier rek mu indi la automatiquement li nga bëgg a indi waaw. tey comme ñu ngi ci importer léegi boo ñëwee fii fichier ci suuf nii importer boo xoolee ci wet gi sa côté ndeyjoor ñu ngi la bindal fii contrôle plus I ce qui veut dire que au lieu may jaar fii yëpp may ñëw fichier ñëw importer di ko bës au lieu may def lii léegi maa ngi nii rek su ma ñëwee sama logiciel nii rek mën na maa bës contrôle ak I waaw doo bës plus maa ngi def contrôle ak I da nga leen bësandoo boo bësee contrôle téye nga bës I bouton I ci sa clavier automatiquement da lay tijji fenêtre bi pour nga mën a seet fan la say vidéo nekk wala say média daal ci gàttal. bu dee yëpp laa bëgg a jël ma sélectionné après ma def ouvrir daf ma koy indilaat fii nii voilà gis nga yëpp a ngi nii. lii mooy juróomeelu méthode bi. kon yi mooy façon yi nga xamante ni mën nañ koo def pour mën a importer suñuy vidéo wala suñuy photo wala suñuy audio ci biir logiciel bi di Adobe Premiere Pro waaw. léegi ñu tënk ko ñu xaaral ma supprimer lii ba noppi voilà ñu tënk ko. léegi premier bi da ngay ñëw fii boo tijjee sa logiciel ba pare rek da ngay ñëw fii ci kaw fichier nga wàcc ba ci suuf importer nga bës nga dem seet fan la say vidéo nekk nga bës vidéo bi ouvrir mu ñëw. bii mooy première méthode bi. deuxième méthode bi fii nga xamante ni fi la say vidéo nekk fii ci fenêtre bi ñu bind projet onglet bi fii ngay ñëw ci espace bi xam nga dafa vide dara nekku fi nga def clic droit
mooy bouton bi nekk sa ndeyjoor ci souris bi nga bës importer. ba tey nga dem seet fan la say vidéo nekk nga bës indi. waaw troisième méthode bi fii ngay ñëw ba tey waaye doo bës clic droit da ngay ñëwee nga def double clic maanaam nga bës ñaar yoon yu tegaloo comme booy tijji dossier ni ngay def. soo bësee ñaar yoon mu tijji la ko gis nga ni nga seet fan la say vidéo nekk wala say photo nga bës ouvrir gisoo ko ñëw na. bu dee quatrième méthode bi excuse-moi moom mooy glisser déposer. ngay wàññi fenêtre bi nii nga dem ci say dossier fan la say photo nekk wala say vidéo bu dee sama yos mu ngi fii ma ñëw xool ban laa bëgg bii laa bëgg a jël dama koy bës téye ma xëcc ko teg ko fii nii nga xam ne fi la sama vidéo nekk. waaw mais pour mu gën a mën a yomb faaw nga àndalee lii nii soo ko àndalee ba nii nga xam da ngay gis fii bu baax mooy gën a yomb. waaw ma supprimer ko d'abord ñu commencé waat effacer waaw gis nga ko nii boo ko àndalee nii ba nii nga xam da ngay gis fii bu baax a baax ba la neexee ba tey fii mën nga xaa yokk comme nii dafa ndaw ba la neexee mën nga xaa yokk comme niñ ko waxee woon ci vidéo bu njëkk ba rek su mën nga xëcc fii rek nga ñëwaat bu fii nii ba mu génne la lii nii nga xëcc fii nga xëcc gis nga ko nii am gën ngaa am espace bu ko defee bu ma ñëwee fii ma xool ban photo laa bëgg jël bii la dama koy bës téye su ma bësee téye ma xëcc bàyyi gisoo teg na ko fi su ma bëggee jël beneen ma xëcc bës téye xëcc teg. su ma neexee ma dem ci beneen dossier par exemple ma ñëw téléchargement waaw mën na maa jël photo Wanda Maximoff bi beneen photo yi nii damay bës téye xëcc teg nii la nga ko jàppoo lii mooy glisser déposer. léegi bu fekkee cinquième méthode bi nag moom mooy raccourci clavier d'abord ñu defaat yi ni mewoon. ñu xëcc ba nii waaw nii war naa baax outils yi nga xëcc ba nii voilà nii la mewoon. waxoon nañu leen tamit nan nga mën a def ba defaat ko comme nii xam na ma ko xëccoon fii xëccaat ko fii waaw lii nii genre lii nii pour ma bañ a nekk fii di ko delloo si waat mu yàgg waxoon nañu leen nan ngeen mën a jaar mais loolu du objet vidéo bi waaye boo ko bëggee def fii ngay ñëw rek ci kaw nii fii ñu bind montage ñu ngi ci montage waaw lii mel ni hamburger ci wet gi boo ko bësee dana génneel lii ci kaw nii fi ñu bind rétablir la disposition enregistrée boo ko bësee rek waaw automatiquement dafay delloowaat lépp ni meloon lii moo gën a gaaw. waaw léegi bu cinquième bi comme niñ ko waxee moom mooy raccourci clavier da ngay bës contrôle ci sa clavier da ngay bës contrôle T après nga bës I waaw soo bësee contrôle doo bàyyi soo bësee bouton I rek dafay génnee fenêtre bi waaw contrôle I automatiquement day génn nga seet fan la say photo nekk wala say vidéo wala say audio nga sélectionné yi nga bëgg après nga def ouvrir mu tijjil la ko donc lii mooy cinquième méthode bi. voilà kon gars yi lii moo doon objet vidéo tey bi war na leen naka ngay def ba mën a importer say média say document ci biir logiciel bii di Adobe Premiere Pro pour mën a tàmbali say montage comme nag fi ne suñu vidéo mu ngi ci biir logiciel bi mën nañoo tàmbali montage yi waaye ba ñoo tàmbali montage dañu leen wan fii nga xam ne fi la nekk onglet projet bii nga xam ne fi la suñu vidéo nekk ak suñu image boo xoolee ci suuf bari na ay boutons yu fi nekk waaw yii yëpp ay bouton la boo xam ne bu ci nekk am na lu muy jariñ voilà fii yëpp donc vidéo bii di ñëw incha allah dañu leen wan onglet projet exactement moom mooy lan lu muy jariñ ak yiñ fi mën a def yëpp bouton yi yëpp tamit bu ci nekk lu muy jariñ waaw moom lañu leen wan ci vidéo bii di ñëw waaw bu jaaree tamit ñu soog a ñëw ci fii onglet source panneau source bi pour mën leen ko expliquer en détail avant ñuy tàmbali suñu montage. kon di wax ne bu fekkee abonné go ci chaîne bi nga daal di abonné pour soutenir ñu en même temps nga mën di jot vidéo saa yu ñu dugalee vidéo bu bees ci chaîne bi incha allah nga mën ko seetaan mën cee jariñu ñu bokk ñu ñëpp jariñu jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.